bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi dikkati ak yéen ci seen naafile bis bi tey gii nag di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor dëppoog benn fan ci weeru mai ki leen koy dëgtal Mouhamadou Lamine Niang Touba. mu mel ne tey jii nag la séntu bu njëkk kon ginnaaw bu ñu dogee la ñu war a séntu weer wi incha allah buñ ko gisee kon suba benn fan lay doon ci weeru koor yi buñ ko gisoon nag ñu war a mottali weeru koor wi mu doon fanweeri fan ci ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. defee kon ñu ngi ndokkeel mbokk yëpp ci topp gi ñu doon topp nawaafil yi di leen sant bu baax di leen gërëm ñaan yàlla sun borom mu nangu mboolem ñaan yi nga xam ne doon nañ ko ci ñaan yëpp rek te boole ñu ko defal waaye di ñaan yàlla sun borom mu nangul ñu suñu jaamu nangul ñu suñuy jëfi yiw ak suñuy wax yiw jéggal ñu si suñu rëcc-rëcc yëpp barke Seexul Xadim lépp loo xam ne def nañu ko te loolee làq ay yiw yu kenn mën tax misaal ci ab rafetaay ak neexaay yàlla nañu ko yàlla nangul te defal ñu ko te làqal ñu ko fi yàqu rek bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla sun borom mu yàgg ñoo fekkaloo weer wi ay ati at yu ànd ak wér ak kattan ak xéwal ak tal ak man bi jaahi Seexuna si Ahmadou Bamba darage Sëriñ Tuuba. di sant bu baax site bi nga xam ne ñoo doon montage nawaafil yi muy BFB officiel ci njiital Cheikh Ibrahima Niang ak Cheikh Mamadou Moustapha Bousso sunu borom yokk leen yeggale seen site bi fu kawe seen njott incha allahu taala. di sant mbokk yëpp di leen gërëm di leen balu xaq di wax ne kullu aam wa antum bi alfin xayr. Cheikh Souhaïbou Mbacké radiallahu anhu wax ci Xurratul Ayni ne ku julli ci guddik fanweer ga ci weeru koor te muy guddi gi ñu dëgmal juróom-benn rakka bi maanaa ñetti salma lay doon rakka bu ci nekk nga jàng fatihatu kitab benn yoon teg ca xul huwallahu ahad ba saar wa jeex fukki yoon ak benn. nee na loolu ku ko def yàlla dana ko tabaxal kër ci aljanna. ba tey ku ci julli ñeenti rakka bi maanaa ñaari salma lay doon rakka bu ci nekk nga jàng fatihatu kitab benn yoon teg ca xul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wa jeex ñaar fukki yoon ak juróom teg ca xul huwallahu ahad ba saar wa jeex ñaar fukki yoon ak juróom. nee na loolu ku ko def dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jege ñaaleem te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawee. allahu akbar mbokk yi loolu lu am solo la yàlla nañu yàlla yàgg a fekkeloo weer wi ñu ànd ak wér incha allah. kulla aam wa antum bi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.